xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu war a dàqal. ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal. ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal. ku jóg di màggal lii yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital. ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ku ko màggal danañ la màggal. li Bamba woote ne buñ ko wuute te digle ceeti bernde di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk di màggal. Itaali xam na France xam na Almaañu xam na lii moo di màggal. waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. murid yi jugleen waaji safar yaan ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. murid yi jugleen waaji safar yaan ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam wa da koy aw ci barke màggal. ñu yóbbu ñam yi ci hôpital yi ak prison yi ci barke màggal. sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal. képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal dees na la màggal. fonk ko moo war jàpp ko moo war ku ko deful war ki woote màggal. Bamba danoo moom am nu kudul moom nañ toppi digleem te fonk màggal. Bamba danoo moom am nu kudul moom nañ toppi digleem te fonk màggal. fépp fu mbooloo dajee di booloo nañ jéema booloo waxtaane màggal. gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bi doon tey ngay gan ci màggal. loo mën a rendi ko bernde màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. bul ne jigéen la te bul ne ndaw la ak sant Yàlla bawul ko am xel. bul ne jigéen la te bul ne ndaw la ak sant Yàlla bawul ko am xel. te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlu bon la rekk di màggal. sant leen Yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal. ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal. ku sant ndolleen di ñëw te ndolleen nu Yàlla dug neen nañ fonk màggal. ku dëkk Tuuba na fonk bis ba yaatal xolam ba ganam ña fay dal. ku dëkk Tuuba na fonk bis ba yaatal xolam ba ganam ña fay dal. te wàcc lal yi te génn néegi dugg ci waañi te jéem a suural. te wàcc lal yi te génn néegi dugg ci waañi te jéem a suural. lépp lu saf neex wuti ko tey roox soom dax ak lëx fajaru màggal. lépp lu saf neex wuti ko tey roox soom dax ak lëx fajaru màggal. ataaya naana po mag banaana koko naana su ajal ko màggal. ataaya naana po mag banaana koko naana su ajal ko màggal. kafe ki suukar fanta ko kanjar
ci ay biir waajal ci màggal ñu afraay xar defar ko bam ñor di dana lay wër moo baax ci màggal wutal ginaar saaf teraaf ko bam saf boole ci ay yaf ci bisu màggal lépp lu sedd neex sell tedd na nga ko jënd mu dem ci màggal na ñépp suur lool te mandi lool te sant lool ci bisu màggal bu kenn jàmbat lépp na xëy mat bu kenn xeebit lenn ci màggal bu kenn jàmbat lépp na xëy mat bu kenn xeebit lenn ci màggal na kër yaatu na xol yaatu na mbég mi yaatu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika suriyataha mina sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu bàyyi ko fi nga xam ne moo di Madiyana ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh ñu fekk sa fi ki nga xam ne moo di fii di suñ xarit di suñ doomu nday tey nga xam ne mu amal li nga xam ne moo di ak safar ñëw fi nga xam ne moo fi nekk jëwrinam di magam mën na ni baayam di kilifaam di léppam ñu fekk si ko fi nga xam ne moo di këram ñu fas yéene waxtaan moom gën yëg la am li nga xam ne moo di safar gi nga xam ne fii at mu ne da koy am daal di amal ba mu ko dalee amal tamit mu nekk loo xam ne du yàgg lool wax dëgg yàlla tey ji tamit mu ko amal fii ci Tawfekh ci këram tey ñu fekk si nga xam ne moo di jaamin di suñ baay di suñu jëwrin di suñ lépp ñu fas yéene waxtaan ak moom gën yëg moom gi nga xam ne moom la am ci safar gi ak ni mu koy dundee ak gën yëg li am ci màggal gi sëñ Bamba gi nga xam ne moom la ñu waajal kon sëñ Jaam ñu ngi lay siyaare bu baax salaamaaleykum. ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuuba Xaadim Rasuul bis bi de suñu rakk suñu lépp ñu tudd Vieux Diémé mooy organiser bis bi booba ak tey ren mot na ay ñetti at sant nañu yàlla ñu ngi sant suñu waajur bu góor Abdoulaye Diémé ak rakkam bu baax El Hadji Mamadou Diémé Touba ak man mii di wax fii ak Vieux magam bu tudd Bakary Diémé dafa jógee Casamance di ñëw teewu ci bis bi gannaaw loolu bis la boo xam ni suñ bis la kontaan nañ ci bis bi tamit Vieux nag xale la suñu rakk la waaye tànkam bii de lu fu baax rek la mos a teg lépp loo xam ni neex na yàlla ak yeneen bi ak Sëñ Tuuba foofu la tegee tànkam moo tax bu mu wootee bis bi booba ak tey alhamdulilahi rabbil alamin sant nañu yàlla kon bis bi nag biir Sëriñ Tuuba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am képp koo xam ni yàlla mun noo la bis Sëriñ Tuuba war nga ko dundal soo demee nga doon xale ci famille nga dem gon ci famille bu bis boobu jotee nga di ko dundal kon loolu ñun amuñu dara lu dul soutenir ko bis bi pour bis bi mu gën a yokk kon sant nañu ko bu baax a baax Vieux sunu rakk bi Vieux Omar Diémé ñu ngi koy sant bu baax ak wëllëram yow noo tudd wëllëram man Thierno ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ak sunu waajur yu jigéen yu baax yi ñëw fii Fanta Kuyaate ñu ngi koy sant bu baax ak Fatoumata Yiraja ak sama soxna bu baax soxna Fanta Kuyaate ak yeneen mbooloo ñu bare teew nañu fii ci bis bi kon képp koo xam ni teew na ci bis bi yàlla na yàlla defal la li nga bëgg ndax yàlla ku ko leb mu fay la yàlla suñu borom ku ko leb mu fay la te xam naa leb bi dina doon bor boo xam ni yàlla dina ko fay te ñëpp dinañ ko gis kon gannaaw loolu ñu ngi sant ak kilifa yi yëpp ñu ngi sant si Muntaxa Bachir yàlla na yàgg te wér ak suñu sëriñ bu baax sëriñ Babacar Mbacké mu kabbaru bis bi ñu ngi koy feddale kollëre suñu diggante ak moom ñu ngi koy ñaanal moom tamit sëriñ Babacar Mbacké mu yàgg fii te wér ak suñu waajur yu baax ak Vieux mii di sumb ci bis bi tamit yàlla dimbali ñu fekk ko ay déwén ci kattan suñu borom ak si télé bi nu mu tudd muy oto xam-xam ñu ngi koy sant ak borom Abdoulahat ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yàlla ay déwén ñu teewee ko ay déwén incha allah nga préparé gàmmu mu ngi ñëw
incha allahu rabbi dégg nga gannaaw loolu ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñaa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw jërëjëf suñu Papa Jammeh ñu ngi lay saare bu baax wax dëgg yàlla ku la dégg xam ne tamit yéen a ngay waxee te yéen ji nga xam ne moom nga am ci vie wax dëgg yàlla am na lu ci bëri loo xam ne umpuma ci ndax daanaka man ne bu ma fi ñëwul chaque jour tamit lu ci bëri maa ngi fi teg sama tànk di nga xam ne moo di fi teew suñu Papa Jammeh dina bëgg nag nga woo ñu su nga xam ne moo di seen mbokki soose yi ñu waajal li nga xam ne moo di màggalu Serigne Bamba gi nga woo leen ci soose ñoom ñëpp. assalamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbaɗi mannen kuulo ana kammoylaɗum mbaali kontonna mbe momo kontonna itola ani kontona mbe kontonde ɗo kela no wululalla min keta abdoullahi jemmeti jadur kunda ani mfama doma e kafmi elaji mamadou jemme touba mbakke ani wandi fayira jang fanaɓe mbakke be kontonna mañine kono mo kenna mbafole mbal ko mandi lañi luna mi yalon ko 18 safar ndoma kaki jan sawo san min keta vie jemmeti yo ana kotol kama be min keta nte Muhammad Lamin jemmeti ani akoto ma Bakari jemme ani abama mi ka fa fanda kuyate ani wala manyu ka fa Fatumata Ira Jang ani nte fa no muso ka mi fanda kuyate ibe kama be nyimbe woni mo jama kama be nala kuma show ani be bitlo temo alhamdulillahi rabbil alamin nga nyaato tada man jem man ko mataji wede anya ala ten to ala koto bayra ala dindi yabe dandi ndami ala nala kila damma katar woto sallallahu alaihi wasallam anin sirin tuba wayati nabira yin ko kumashe ntel mil mo ko toti wa kitta ka muta ko kono ka ma ko yin ko kono fa ko shi kanyata ta koti alal man sabaya woni be bitlo temo alhamdulillahi rabbil alamin kono wiyembe duwala fo ala shinnasu shimani jata kende ala ani harje firon mbe duwala kabilo mol be jame kunda kabilo be mbe duwala tawfeh buso ala kalifoye e ka home Sirin Abdullahi buso mbe duwala fanaye ani adiwno Sirin Bakke buso ani Sirin Jili buso mbe duwala be nyimbi luna fo ala shin nimmo be so kayra ala shin ma be jarla ala kila hormo yuri malaiko ko ve jame mba kontona fang mba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sunu Papa Jammeh lay mel tamit kàddu yooyu tamit lu leer la waaw kon moo nga xam ne moom la jagle loolu suñu mbokki soose yi kon bu ko defee rek dañu wéy rek jàll ci biir rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam ñu jàll ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci waañu ñu gën a waxtaan ak ñoom ci safar gi nga xam ne Serigne bi moom mi ngi koy dundal di ko amal at mu nekk kon ñu jàll ci yi nga xam ne moo di ci biir ñoom ñi nga xam ne at mu ci nekk rek ñooy féete ci waañu ñu waxtaan ak ñoom gën yëgeeg lañ ci am kon mbokk ñu jàll ba ci biir. na ñépp suur lool te mandi lool te sant lool ci bisu màggal bu kenn jàmbat lépp na xëy mat bu kenn xeebit lenn ci waaw kon mbokk yi neen ko baaxoo doon ko defee booba léegi rek ngeen ànd seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam ñu ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh Bousso fekk fii nga xam ne moo di Serigne bi muy amal ak safar fii ci Touba Tawfekh kon nag dana ñëw ci ñi nga xam ne ñoo féete ci waañu te at bu ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci waañu di ko dundal saa su nekk ànd ko ak Serigne bi kon dana bëgg laaj ñi nga xam ne ñooy féete ci waañu ñoom gën yëgeeg lenam ci safar gi nga xam ne at bu ñu nekk mi ngi koy dundal ci ñi nga xam ne saa su nekk rek ñoom ñoo féete ci waañu kon ñu toog gi nga xam ne moo di suñu tànt ñu fas yéene waxtaanam gën yëgeeg la ci am ak at mu ci nekk rek mu di ko teewe di féete fi nga xam ne moom moo di waañu suñu tànt salaamaaleykum yo bébé kontona bébé ziaré la comme ala en bende min kola janto min keta biyele safarode safaro nyen alhamdulillahi rabbil alamin sabo saka kele sero nga ya kele atata kayro kono nata kayra la janjanta kayra la yo ngamara serun ta nyenan ta da siyada bayran ko ne ba kela momon di ka ko duwale ne ya commencé domondi ay ta fa ay sele santo yo bi wada alhamdulillahi rabbil alamin bayran serun nga ke nyame aka nyan kunta nyenan fili atambitola dum be ka wala duwa ala budo kon ko ya commencé domondin ay ta fay sel santo yo bi ta mom alhamdulillah rabbil alamin danaka ko bi ta kunta kayro lale fe man dasa ay dépense ke mi yalon ka ta kunta kayro kon ntel ma ba ma dindi ndati yo bar mbe biti lo min don tella so kono Touba dar mina mo man tunan jeto ne wotole nata bo man tuje mbele nata kana ma be ala xewo nyento min keta safaro nyenti serundum fana ngake wala nyama ñinam fanan felenti ngake wala nyama yimbe ala dane la ni ala sonta akoy ke take nyaatu ta kote akana ke ta ko mata kote aka fire min ke jita da manne yalon ala ma man satalla ya sono ayama
ñina dalso min ke je jarta siya wote ala ya lon kila be sede yar ngara jawo de fem mam manke jan ko be tata nyamale ala depanso alhamdulillah rabbil alamin dirin kafe fo tabi fem fen mam manke je nuayo abota o fanko minto alma man satallay sembo di ala mi yatina jar fanan ay fenno min be siala wote ha ayren ko Serigne Touba ko ni duntala ni mi se mantara jeto Serigne Touba ko ma si mantara ala nyaato sen doronne bala ni ko ku ne fasiyene lafta kela faka selewo min kede bara nen mamuru ko ma abadan oto o hakilo mi a bala ano xammu faya a commencé bismillahir rahmanir rahim alma ya ko alaban alhamdulillahi rabbil alamin ala nin cheikhul khadim hormoto aka depanso min ki ja tele yalon oto fanko min man satalla ya diala alma ala taala ya kay nyaato ta kuti alkana nimisa kay jeto alma ya kay harje firanti anin harje firawnin sabu nyamma anin laban ko nyenya femman da sa janto don ko yaaje fewn biyele bi janto dirir vermi selo le musi selio jabo fenne mam manke janto abota e fanko min do alkana fanko nase abadan alma man satalla ya kay san janti ay ta akela alkana sembe ku nata kanje min sate na e korala baren Serigne Touba ko ni yo mutay nen man ko wala doto ite ka hamme ala nyamen Serigne Touba kay hamme wala nyama ka fendi la min be siyala wote oto ni ale yo lo ay nyin duno min ta ya ci katen alma man satalla ya tinna kana ko ra duno la abadan aya commencé nyamen ta ki nyaato ta koti ay ki nyaato ta koti a fen min man satalla ka diala alma ala taala ya tinne o fen kana korala jawo de fen mam manke janto ha fen fen mam manke jan tabir lal fele janto kafe segilal bo ma fauna jawo da alhamdulillah rabbil alamin wato be ala tentula be kila tentula ni yalon ko sallallahu alaihi wasallam be Serigne Touba tentula be benta minna fanko la janto basa wala nyin kun sababu o sababu mbebe wala konontel be mo murit kilonda wato nga ala tentu nga kila tentu sallallahu alaihi wasallam ta min ya dun wocce alma man satalla kana koran dal alma ala sembe di ala sembo mi yalon ko nyinanta nyi minke jarabe minke la waysiya wote ha mbebe tentu la mbebe jayila wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh kon nak ko mo di sunu yaay di sunu tante mom mi nga xamne mo doon wax ci li nga xamne modi sosé kon bu ko defee rek dañ ànd ak yéen rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam kon bu ko defee ñu ngi fii nga xam ne moo di waañu kon bu ko defee buñ fi bàyyi ko rek dina ànd ak yéen dem fi nga xam ne moo di kër vie fi nga xam ne fa la tante bi nekk ak mbooloo mi ñu gën fa wax géyal wéyalawaat gën cee doxalaat li nga xam ne moo di waxtaan wi ak mbooloo mi nga xam ne ñoo bi fi nekk ñu wax ñu li nga xam ne moom ak gën yëgee gi nga xam ne moom lañ am ci safar gi nga xam ne at mu ci nekk rek bi mu ngi koy doxal mu ngi koy dundal ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam le feeti njëriñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njëriñu màggal ku jóg di màggal li yàlla màggal dees na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal ne ku ko màggal danañ la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute te digle ceeti bernde di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rek a di màggal kon ni ko baax doon defee rek ngeen ànd seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam ñu bàyyi ko fi nga xam ne moo di Madiana ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh Bousso fi nga xam ne seet ki nga xam ne moo di Serigne bi mi nga xam ne mooy amal safar gi tey ji ñu ngi féeti fi nga xam ne moo di nag ci waañu ñu dalal soxna yi di waxtaan ak ñoom gën yëgeeg li nga am ci li nga xam ne moo di safar gi nga xam ne at mu ci nekk rek bi mu ngi koy dundal di ko ànd ak ñoom mbokki Tawfekh Bousso ku ñu dalal kenn ci nga xam ne moo di soxna yi ci waañu ñu fas yéene waxtaan ñoom kon soxna May ñu leen yu baax salaamaaleykum yëg-yëg gi nga xam ne moom nga am ci safar gi nga xam ne at mu ci nekk rek bi mu ngi koy ànd ak yéen di ko dundandoo ak yéen fii nga xam ne moo di Tawfekh Bousso si loolu moom dama koy wax di ko conseil tamit mu gën a góorgóorlu parce que si yoon bu baax la nekk en tout cas chaque année mu koy def loolu moom lu baax la dañ koy conseil rek yàlla jàppale ko chaque année mu koy gën a def mu gën a fort tamit yàlla na ko yàlla ci barke màggal sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal dees na la màggal fonk ko moo kon nag jërëjëf soxna si kàddu yi am na solo lool te it ku la dégg ni ngay waxee xam ne yéene ngay waxee yàlla nañu yàlla defal xéwal defal la liggéen ci yow tamit kon bu ko defee rek neen ko baaxoo doon andi seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam ba léegi ñu ngi nekk fi nga xam ne moo di ci waañ wi waaw bokk ba léegi rek ñi nga xam ne ñoo ngi ci waañu ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Atoub Xam-Xam ñu dalal ci soxna yi ba léegi rek ñoom mi nga xam ne
ñoo ko seq ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum wàññi xëy na suñu borom moom mi ngi dogal nag moom soxna si ñuy bëgg a waxal ren la doog a fekke fi nga xam ne moo di safar gi veille mi ngi koy doog a dundal fii waaye nag nit ku ne la nga fekke ak ba nga ci doog ñëw da nga ci am yëg-yëg ak ku bëgg kon dana bëgg a laaj nga xam ne moo di soxna si gën yëg-yëg la ci am ak gën pastéef la am ci li nga xam ne moo di safar gi ak maanaam fu mu toll ci moom comme que yàlla suñu borom mi ngi dogal mu di ko doog a fekkee soxna si salaamaaleykum. ñu ngi am kontaan bu baax kenn mënu koo fay daa baax ba mbirum suñu sañoon ànd ko moom ba mu jeex waaw jërëjëf soxna si xëy na dëgg la wax moom ci mbooloo wala ci rajo du ñëpp ñoo ko man kon ñu ngi lay sant bu baax di leen kon bu ko defee rek neen ko baax doon ko wax ak yéen boobu ba léegi rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam kon dañuy jàll fi nga xam ne moo di ci biir kër gi rek fekk fi nga xam ne moo di Serigne Vieux moom tamit ñu laaj ko gën yéegéeg la am ci bisub Serigne Bamba bi at mu ci nekk rek mu di ko dundal ndax yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal ku sant ndoleen di ñëw te ndoleen nu yàlla dug neen nañ fa waaw mbokk yi kon nañ ko baax doon def ak boobu ba léegi rek ba léegi génn gun wàññi ñu ngi ci ñu dalal ci beneen soxna moom tamit mu bëgg a waxtaan tamit ci li nga xam ne moo di yëg-yëg gi nga xam ne moom la am ci safar gi nga xam ne at mu ci nekk rek bi mi ngi koy dundal mu bëgg si ne wax ak ñun ci soose boo waale li nga xam ne moo di mbokki soose mi ñëpp rek ci li nga xam ne moo di safar gi ak màggalu Sëñ Bamba gi nga xam ne moom lañu waajal ne salaamaaleykum yaatal xolam ba ganam ña faydal mo viele mol kumande ala ya hen ay kumande sin dubai nada safaro la jans osan den ka gele ala man se aka ala en si ni nam fanam malen no si jar fanan taw ñem dépense wa ka bo fanko mun dal kana nas si ma banin jar kende al male ya dinna bi al kana ko rendina abadan vie kay mo ken dole mati alafta wulu nyolla alafta sindu bala vie ala ko foka duwa ka fije doro vie asiyo dindiwna mati amange kiba wa vie lafta sindu ba ko la ba vie sindu ba mole mati abe damin bambalo tara dulalan sindu bala oto almala yakaf abe min almala ya so sembola ala yakaf ala kana kurendi nal ko barkut ngomi ala ka ga ala kana kun dawlu san sanaro ala ya kafu ay ke milliardaire Sëñ Bamba aka nyonko mefa kan ni sol sidi jangana ala ya no le manso amala man siatina ma man sa dal ya kafa nal qur'anu barku vielon soze Sëñ Bamba ni amoy soze Sëñ Bamba vielon talbe Sëñ Babakar muka borom vielon vie murito be danda bano dar salam te murid bumbe dawdandi abdi o be alay kila Sëñ Tuuba mut e Sëñ Tuuba wulu ñol mut ala morom Sëñ Babakar de muka borom vie mo ken dole mati minga almale ya sambanya nal qur'anu barako almale ya kaye nyato takuti alkana arrière nda abdan mo be kon donga mo be ziar waaw jërëjëf soxna si kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla la dégg tamit xam ne yéen a ngay waxee kon mbokk yi nañ ko baaxoo doon def rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu nekk fi nga xam ne moo di Tawfekh Bousso ci Serigne Vieux mi nga xam ne moom amal ak safar tey ji kon bu ko defee rek ni mu leen ko waxoon sànq rek dina ànd rek dem fi nga xam ne moo di ca kër ga ñu xool fu mbooloo mi gën waxtaan ak ñoom waxtaan ak Serigne Vieux mi nga xam ne moom mooy amal safar gi at mun rek kon mbokk yi dina xuus rek yàlla ba ci biir ñëwal ba liggéey. asalaamaaleykum mbooloo mi kenn ku nekk maa ngi leen nuyu di ziyaare leen baal àq te leen baal àq ñaan bés bu ñu fekkee suñu borom yi ñu fekkee ko yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke sëñ bi di ñaanal suñu xalifa gu mag fi nekk lépp lu bëgg liggéey maam nga tedd gi yàlla may ko mu liggéey ko di ñaanal li borom safar bi de at bi ne moom franchement parler moo koy def moo xam yéen a gim si am si liggéey yoonu sëñ Tuubaa gi yàlla na ko si yàlla defal yoonu sëñ Tuubaa gi noonu am na si Pastef am na si ngëm-ngëm murit saadix la gëm na sëñ Tuubaa gëm na yoon we moo xam nag ban yéene la ci am ak ban Pastef la si am rek ñu ñaan yàlla lépp ne si xolam rek si lu baax si yoonu sëñ Tuubaa bi rek yàlla na ko yàlla moo tali Vieux de yaaram la murit la te Baay Faal la gëm na yoonu sëñ Tuubaa gi gëm na yoonu murit gi
bay wër moom taalibe sëñ Babacar mu kabaroo moom ba dajee moom téye ko da gëm na ko wóolu na ko fonk na ko tamit ku ko yeewoon ay nelaw tey jii ne ko kuy sëb sëriñ wala ban yoon nga bëgg a jël ak ban yoon nga gëm boo ko ne boo ko doon posé question boobu sax yaakaar naa ne ab tay la ndax képp ku ko gis sax même sa laajoo ko wala posé woo question ni nga xam ne kii kat ab murid saadix la gëm na yoon bi te fonk na ko safar gi nag yàgg na koo def mu tàmbalee ko ab segg café dong def beñe yàlla def at bu jot mu di ko def te ñuy ñaan at bu ñëw ëpp moroomam ñuy ñaan yàlla nag comme tey ji ñi fi teew nii yàlla nañ ko yàgg teewe ginaar gu mu tàmbali di ko def yàlla na dem ba yeew ay junniy giléem yàlla na fi yàgg ñëpp yàgg teewe képp ku ne nag moo xam ne si xolam si safar gii ak yéene gu mu ko yéene ak képp koo xam ne am na soxla joo xam ne ni moo ko tax a jóg yàlla na ko Sëriñ Tuubaa mottali si lu baax képp koo xam ne tamit am na yitte boo xam ne nag si lu baax yàlla na ko Sëriñ Tuubaa mottali ñu nekk si yoonu tukki yàlla mu ñaanal leen ñu ñaan suñu yàlla yeggal leen ci jàmm ñu jënd si lal opto yàlla fëggal leen seen bopp ñu nekk soxla yàlla seen fajal leen seen soxla képp ko fi daje tamit yàlla na yàlla faj sa soxla ci lu baax ñaana bar Moustapha bi tamit yàlla guddal fanam yokk wéram yokk ab pasteefam ba lépp lu mu bëgg a liggéey sëñ bu mag bi rek yàlla may ko ko ñi ñaan yàlla nag ñu am jabar ju baax jabar joo xam ne day ñëw nekk jabar puso fu mu fekk fa xotti mu ñaw ko lu ko yàqu mu bale ko kër gi neex jàmm sax fi yi ko ñaanal mboole mi nag loolu doon sama kàddu. soxna Fanta wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla rafet na lool kon nag yàlla ñu ci yàlla defal xew rek defal ñu ak dégg ak topp kon nag man lim gën a ñaan rek balaa déwén rek yàlla na ko soxnaam fekke teewe ko ànd ak yéen liggéey bi daraje Serigne Saliou Mbacké kon bu ko defee rek dañu woyee liggéey bi ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu ànd rek dem fi nga xam ne moo di kër ga kon mbokk yi topp leen ci seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam. luy dem ci ay biir waajal ci magal ñu afraay xar defar ko bam ñor di dana lay wër moo baax ci magal mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu neen ko baaxu den def ak yéen rek ngeen ànd seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam mu bàyyi ko fi nga xam ne moo di Madiyana ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh Bousso fekk ki nga xam ne moo di sëriñ bi di sunu xarit di sunu doom di sunu lépp muy amal li nga xam ne moo di ak safar at mu ci nekk rek moo di ko amal kon ñu bëgg waxtaan mu gën yéeg li nga la am ci li nga xam ne moo di safar ba at mu ci nekk rek moo di ko amal di ko dundal kon sëñ bi ñu ngi lay ziare bu baax. ñu ngi lay fay bu baax a baax maam Thierno ak suñu laat auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant borom Touba ak sama sëriñ si Babacar Mbacké mu ko bëru si di wax naa mu ko bëru ak maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak gaawaan bis bii de ñu ngi koy def saa su ne 2019 lañ ko commencé booba léegi nii kent boo xamante ni pour si Mbamba la booba léegi ñu ngi koy def at bu ne daal ñu ngi gisi yokkute bu baax a baax a baax comme yoonu si Mbamba moom amul tàngu kanam dong la am kon booba léegi ñu ngi koy def di am si njëriñ nag di sant ñëpp di woote ñëpp bis bii nga xam ne bis bi moom du sama bisu si Mbamba la bis bi maa ngi koy def ngir jëm si Mbamba rek di ko sant rek ginnaaw ñun si Mbamba lañ am moo tax ñu di ko sant rek moo tax ma créé bis bii nii le 6e jour si safar gi tey gii la tombé kon maa ngi sant ñëpp di sant yéen ñëpp yow kii nu mu tudd sax maam Thierno mii maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax yaay sama jóore yaay sama lépp bis bi moom sonn nga si lool yàlla na borom Tuubaa fay la ak laat mii ak borom sit bi mooy laat ak ñëpp ñi fi ñëw di leen sant di leen gërëm kon maam Thierno Birahima Dama Daaru kaddu gi du sori moom lii la. kon jërëjëf sëriñ bi wax dëgg yàlla olof dane foofu rab daam rek delloo fa sa loxo te saa su nekk rek danga koy amal li nga xam ne moo di safar gi te sëriñ Bamba moo ne képp koo xam ne nii rek sant ñu ko ci santale boromam bépp julli rek bépp taalibe rek war nañ saa su nekk rek ñu di ci santale boromam kon moom la kon ñu ciy gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax kon sëriñ bi dina bëgg nga wool ñu sa mbokk yi nga xam ne ñoo di soose yi ñoom ñëpp rek ñu waajal màggal gi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ci li nga xam ne moo di safar gi auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim
be kontono be ziare la ani mbiluna be simbamba kontono ba ziare la ani ne moro nga simba Bakar Mbacke mu ko borot ngi cantu ka kala sawsa ni 2019 ani santema maka ko kam pour que sin tuba sant ka tan do ko mata ko mo la na ala tan kon gen nge ala tan wa folo pour ka folo tan man ku je ñarta ko la ñu dama ni je be mbadi be kontono be ziare la be nana ke magalu waajal ke safar waajal inshallah rabbi jërëjëf sëñ bi am nañ contentement bu baax a baax kon lii nag moo di loo xam ne nii man cant gi man maa koy jagleel te man maa ko koy wax ñu dégg muy sama xarit di sama doomu ndey wax dëgg yàlla ban commencé li nga xam ne moo di liggéey bi ci suba ak léegi da koo bañ ba ne ma programme bi nga xam ne moo di safar gi lépp rek ci sa loxo ci laa ko teg tegu ma ko ci loxo kenn mu bañ ko ci de ba ma ànd ak moom ba seen biir kër mu présenté ma ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ay tantam ñii di ay magam ñoom ñëpp rek mën na leen lépp loo xam ne moo di liggéey bi rek ci loxom laa ko teg kon man mi amu ak payam ma di ko sant bu baax a baax ndax ku naan la ñëwoon ñu liggéeyal Serigne Touba rek xamal ne bëgg na la jàmm te yéene la loolu baax wax dëgg yàlla amu ak payam yàlla mi nga xam ne moo am fay yàlla na ma ko fayal defal ko liggéey ci moom barke Seexul Xadim mi nga xam ne moo tax muy amal bis bi te balaa déwén suñu borom defal ko mu am soxna su baax a baax su ko déggal su mën a nekkal ci barke Serigne Saliou wax dëgg yàlla sama xarit la sama doomu ndey la sama lépp la wax dëgg yàlla man ak moom ba léegi rek ñu ngi ci tawfeex gi nga xam ne mooy tawfeex bi sa fi lañu yàlla suñu borom boole wax dëgg yàlla moo rafet boobu ba léegi rek te dara ñëw ci saa su nekk bu ma gisul sax mi ngi may woo téléphone di ma laaj fan laa nekk bu ma guddee wàcc sax dina ma woo billaa wallaay fii laa bàyyi ko dem tool ya mu di ma woo mënumaa jot da koo bañ ba dafa yónnee ndax boobu nekk foon suñu kër dama laaj ba xam lan moo ma téye ndax lu tax mu di ma woo jotuma boobu fekk maa ngi toolee mënuñoo déggante kon kii amoo ak fayam bu jëlee programme bépp rek na ma ci sa loxo laa ko teg man maa ko amal ak cant ak ngërëm war koo santaat bu baax a baax a baax ndax ku ne la kaa ñu liggéeyal Serigne Touba rek bëggal na la lu baax yéene na la jàmm bëgg na nga am jàmm bëgg na nga am salaam yàlla mi am fay nag yàlla nañu boole fay barke Serigne Saliou Mbacke yàlla may ko soxna su baax ku ko déggal ci daraja Sidina Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon mbokk yi booba léegi rek ngeen ànd ak seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ñu jóge fi nga xam ne moo di Madiane ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh bu sa fekk fi nga xam ne moo di Serigne bi muy amal safar gi ci 6e jour yi saa su nekk rek mu dik amal di ci am mbégtewaat bu baax a baax saa su nekk rek muy feddale kóllëre ak li nga xam ne moo di safar yi di woo mbokk yi fenn fu ci nekk rek nit bàyyi ko fa ñii di bàyyi ko daara mi na mag ñi aliya ak ñëpp rek ñu fi bàyyi ko ngir Serigne jëmmi Serigne bi mi ndax lépp rek ak mbaaxam la ndax moo baax ndax yaa baax moom fu mu dayee ci nit rek xamal ne dafa baax te am na wax joo xam ne du man rek maa ko wax mbooloo mi fi daje ñëpp kenn ku ci nekk ñu ci bari génn na ci seeni kàddu mooy soose lu ma xam ak lu ma xamul lépp kon lépp ak cant la lépp rek moom moo ko dundal moo ko def te suñu borom mi nga xam ne mooy aji fay gi yàlla nañu ko fay ci barke Serigne Saliou kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu neen ko baaxu daan ko defee daan ko ànd ak yéen booba léegi rek seen site bi nga xam ne moo di Ëttub Xam-Xam ba léegi rek ñu ngi bàyyi ko fi nga xam ne moo di Madiane ñëw fi nga xam ne moo di Tawfekh bu sa fekk ci fi nga xam ne moo di Serigne bi mooy amal ak safar kon ñu dal ci ki nga xam ne ñenn la ci ay magam ñu waxtaan ak moom kon fas ak gën yëgeeg la am ci li nga xam ne moo di safar gi nga xam ne ak mu ci nekk rek mbi mi ngi koy amal te mi ngi koy doxal donc sëñ bi mi ngi lay ziar bu waaw maa ngi delloo ziar bu wér wér maa ngi nuyu télé bi maa ngi nuyu mbokk yi yëpp maa ngi nuyu seen ñëw fii tey seen teewaay fii tey kontaan naa ci safar ji lool ndax liggéey seen Touba moom lii la liggéey seen Touba moom lii rek la maa ngi am kontaan bu baax a baax a baax maa ngi am kontaan bu baax a baax ci safar ji ak seen ñëw fii tey seen teewaay fii tey seen diggante fii yal na mu doon loo xamante ni diggante Aboubacar ak yonente bi nga xamante ni mooy Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi ziare ñëpp di nuyu ñëpp di am kontaan bu baax a baax maa ngi jugee ba Casamance daanaka safari bi moo tax ma ñëw ndax ñun si liggéey seen Touba rek la ñuy yëngatu man mi wax yow man daay président daayira Cheikh Ahmadou Bamba Massalikul Jinaan bu Koluda man maa ko jiite yàlla dafa def fii sama rakk la sama lépp la mu wax ma bis bi mu fas ñëw pour teewaay bis bi ndax loolu moo gën a rafet ndax liggéey seen Touba ñu ñëpp ko bokk yéen tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant sama mbokk yi nga xamante ni ñoo jógee daara ji ñëw di sant suñu sëriñ yi nga xamante ni moo tax ñu def lii mooy Sëriñ Babacar Mbacke ndax maanaam moom ñëpp ñoo bokk sëriñ waaye di sant koo xamante ni mooy suñu sëriñ koo xamante ni moo yor daara ji mooy Cheikh naa Cheikh Abdoulaye Abou Sara Nibaro ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax moom ak taalibe yëpp bàyyi ñu kenn ak ñi nga xam ne ñoo bàyyoon daara ji sama rakk yi ñoom Alassane Diame ak ñoom Muniru Cissé ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu daanaka safar bi moom kontaan nañ ci lool yàlla moo yor lépp yal na yàlla fay ko ñu bëri incha allah rabbi ñu teew ko ay at yu bëri lu mu defoon kii bi
ci safar bi mu gën a dolliwaat li ma koy conseillé mooy liggéey seen Tuubaa rek mu gën a góorgóorlu ndax ñun ñëpp loolu la ñuy yëngatu mu gën a góorgóorlu fu mu nekk fii ak fële mu gën a góorgóorlu rek waaw. jërëjëf sëñ bi wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool te ku la dégg tamit xam ne yéen a ngay waxee ak positif ak ki nga xam ne moo di sa rakk comme nit moom amul lu dul mbokkam rek ku la yëg ba wax la bisam rek nga bàyyi ko fi nga xam ne moo di Casamance ñëw fi kon xam nga ne loolu mënut a weesu ak yëg wax dëgg yàlla yàlla nañ yàlla defal xéwal defal la aw yiw ci li tànk yi nga xam ne moo nga bàyyi ko ñëw ci li nga xam ne moo di safar gi. waaw kon ba tey bu ko defee rek dana bëgg nga wool ñu si ñi nga xam ne moo di seen mbokk soose yi ci li nga xam ne moo di màggalu Seexul Xadim ak safar gi ñoom ñëpp rek. auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim no badul be kon ɗo momo e tulani kon ɗo ani tatulañimma ka fale doron molnata jam bi touba sade kono kana maɓe ndoma terima aɗa safari mu yala kaga Serigne Touba comme Cheikhul Khadim fo yafuñami nillumina magal karolota kata fojani lumina le 18 safari momondi si ala ten duñi wala ten doñi ade ko bi aben dabi karotili woro atakake walla wayatina ko momondi mumuda mbiya bulana kana maɓe o bewñin to jambi ngam moɓe tu ziar ka moɓe kondo ken do kuñol kondo ken kala moma kondo nadram si abdou salani barodi ka ten duka jeyi ka duwa si malani jar kendia ken fama kondo mo yatina ala jikuna ala barko wolendel be si touba sadi kono jam ñalma ala so si malani jar kendia namuro simba ko mbagi ka fale dal de Serigne Touba do ko ama commencé so ñaare sunda mona soto momo ne do ko Serigne Touba bu ka moy moko nga do ko Serigne Touba bari do ko ni nga do ko Serigne Touba bari afelen dimbe ko ma hani momo ne do ko katan ñaata kono alma ala suna inshallah nga badul be kon do mul be na ma be safari to jan birin dindul fokke balu birin Casamance mobe hakilo be jan Casamance kolda jadur kunda jira ko nga mobe tu ziar kata fu bantal sati ni bantal bankol mum be anaka fu na tiro mum be mul yalla ko do ko nyimuta ngamobe ziara ngamobe kondo be duwala na kalifa general na dum se munta bakati aliya sima bala ni jare kende ani haji fido assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. jërëjëf sëñ bi wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool tey woo nga suñu mag ñi nga xam ne moo di suñu mbokk soosi yëpp rek yàlla ñu yàlla defal xéwal ñu gudd fan fekk bis bi ñun ñëpp rek ak Serigne Sall kon bu ko defee rek ñu ànd ak yéen rek li nga xam ne moo di liggéey bi kon loolu ñu jàll si ko Love
وبمحمد عن الأسباب صلى وسلم عليه بآله والمنتمي إليه بصحبه ومانع عبدا ليومك العظيم يا والهدى أنت فلدك مع الكتاب وعبدك النور إلى هداني لك شكوري إلى الجنان ولي أكبر جناني يا خير من إليه الهدى يدور بالقادم الكلمة يدور يا مرادي وصنع الهدى يا من هو مهر يا من عدا صلي صلاة الإسلام الفجر بشارة المستعلوه لا تنفجر على نبيك رسول عبدك أفضل من إليك قال عندك سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل كما به صدقت لي لساني وقلت لي لك مع لساني يا من به نورت لي جناني وقلت لي زادا إلى الجنان وصل يا رحمن بالتسليم على الذي قد فات بالتكليم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وجده عن والدي يا من به النور والتقيا وجل حياة له سرورا مؤبدا واشكر يا البرورا وصل يا رحيم سرمدا على سيدنا محمد المعطي على بك وصل سرمدا عليه في آله وصحبه وبيني وهو الذي به جواب حالك عن كل سالك وكل سالك وقادت الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان ذا إسلامي وأزحف قوله لك النصر وبشر ولمحا كما انتصر وجده قلوبه المقدمة مقبولة بركة معلمة وجده فهو بشارة التنير قلب الذي به يصلي يا منير وفعل من به يصلي ذكره واذكر له ما وصى صدره الله يا رحمن يا رحيم من الملك الملك قد سمي صل بتسليم علم الملك سيد كل بشر وملك سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا به لي قد الأرضي وقدمني به لسانا عربي